billahi mina seytaane rajim bi xanaa démb bi nga digloo discours Ousmane Sonko bi ñu jàllale ko seen rajo boobu RFM xanaa Assane Gueye war ngaa rus xanaa war ngaa rus waaw sa revue de presse démb bi la nga doon sosal Ousmane Sonko lépp ak jéem a diaboliser di jéem a lëndëmal xelu doomu aadama yi démb bi mu discouré ba pare xanaa war ngaa rus gàcce du la rey Assane Gueye gàcce du la rëy mag nga del daw gàcce la nga ko doon sosal yëpp di ko fenal lépp dañ na démb Ousmane Sonko li wax ci discours góor jigéen yi dégg nga ko est-ce que discours bi Ousmane Sonko tenir ci Mélenchon mii ci kanam mas ngaa gis benn africain bu ko tenir ci kaw kanamu tubaab surtout maa koo xam ne tey suba mën na jiite France est-ce que mas ko koo dégg revue de presse leen ko du ngeen ko revue de presse fukki dëgg yeeg juróom-ñeent yi mu wax et tubaab yëpp démb doo ko revue de presse te gis nga da ko yóbbu ba université Cheikh Anta Diop fa intellectuel yi nekk mu xamal leen ne leen der bu weex ak der bu ñuul benn la gëm-gëm bi ñu am ñun kenn du ko dindi li mu wax ci armée français bi mosoo gis benn président bu ko ñemee wax li mu wax ci góor jigéen mosoo gis kenn ku ñemee taxaw opposition radicale bi nga xam ne tey suba mën naa jiite France suba te élection yi ñu jëm gëm naa dina gañe France Ousmane Sonko wax ko li mu ko wax suul ker du ko teree feeñ te yow discours bi ngay wax ci Ousmane Sonko ñëpp xam nañ du dëgg li ngeen koy sosal ñëpp xam nañ du dëgg moom li mu wax li muy wax laan ñam demul ci poosam te saa yi waxee Sénégal yi xam li mu wax waaw ñun nag képp koo xam ne dañ ñu bëgg a gàkkal dara Ousmane Sonko bii na baaxul gëm nañ ne yaay ko bon ki te mbon gi dañ ko yàgg a seetlu ci yéen yow ku rawatina ko mel ne Assane Gueye yow da ngay bañ nit te loolu du rafetut TFM gee ngay RFM gee ngay siis si daal moo ko du sang noonool yàlla na yeex boo fi jóge woon sa doom du fa doon virgule kon rafetal ca xare bi gis dana ñëw nga yor sa bant di sëgg waaw dañ la ñaan nga gudd fan màggat bay sëgg boobaa sa kër ngay nekk salaire retraite ngay am TFM mais doo fa amum micro kon rafetal ci lii nga nekk rafet ci dañ ciy ñaaw kese nag Ousmane Sonko tuuti nga yow ci yàq ko tuuti nga parce que benn ñoo la gën di ndaw ñoo la dàq wax ñoo la ëpp jot te lépp loo wax lu dëgg di leen ko leeral te seen rajo bi leeral na ko. auzu billahi mina seytaane rajim